طبيبي قريب هل سقامي تسمع يقابلني يوم المقفى المشفع أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله أتيت بسنوي ثم أهلي وإلدتي ذراعا وحول الهاشمي نتجمع وخلفي جموع ينتمون لحزبكم يعمهم التشفيع أجمع أكتع أيا نفس أدركت الأماني فهذه مرابع خير الناس والنور يسطع فألقت عصاها واستقرت بها النوى ونلت المنى ما بال عينك تدمع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله وما بال هذا الشوق والشمل جامع وذا الحبل موصول فما الوصل يمنع فلو صوروني في الحقيقة لم يروا سوى شخص محبوب به نتمتع فباعث إبراهيم للشوق واحد فلست أثنيه ولم أك أجمع وهو المصطفى خير الخلائق أحمد به قوت روحي عنده القلب يخشع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله عكفت على باب النبي محمد ومن رام دري فهو أجدى وأنفع بمكة بالمصاب بخيف ومشار ضياء رسول الله للترفيع di leen baalu àq di wax ni jotaay bi yàgg nañ di ko def mais li am ren ak li daan am dafa wuute te ñu ngi dooli sant yàlla bu baax a baax ndax yàlla moom lépp lu mu def rek looloo gën ñu daan def ndogu sak at ren ñu def ko ñu ñàkk ñu am ñu ñàkk suñuy xarit suñuy rakk di leen ñaanal yërmande yàlla seen kaw yàlla oyofal suuf seen kaw ويا مأمون حبي ومركزي فما في سوى هذه البرية أطمع أيا جامع الخيرات يا ملجأ الورى فصلني بحبل لا يرى يتقطع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله chaque année bu ñu ko doon def dañ ciy ñëw jàpp si liggéey bi konte nag instant bi nekkuñu fi te ñun ñoo fi nekk ñun dañ na woon comme que lu waay di wax rek olof Njaay nee na nit ki bu la nekkalee si naaj bi nekkal ko si kër gi comme que dem na ba nekkatul fi nga xam te ne moom mooy waaw fii suñu société bi ñun ñi nga xam te ne ñoo ko fi teewal ñun dañoo waxoon dañ koy rendre hommage
du kii kese parce que lii tamit ndogu bi chaque année la comprendre nga tëbuñu rek ne dañuy def ay ndogu parce que dañoo nekk si koñ bi nekk fekk suñu grand frère nekk fekk suñu rax ne pourquoi pas ñuy defar ay ndogu solidarité te boobu ba tey bañ ko dalee def ñun ak ñoom ñoo si doon ànd comme que bu ñu xëyee ren kenn nekk su boobaa ñu ne pourquoi pas ñu defal leen rendre hommage bu ko defee ñun soxlawuñ si dërëm soxlawuñ si ñaar dërëm benn initiative kese lañ si bëgg muy koñ bi nekk benn muy mag di raq ñëpp booloo nekk benn waaw comprendre nga bu ñu weesoo si loolu nag dañuy sant waa koñ bi parce que amuñu seen fay ñu ngi leen sant ñu ngi leen gërëm si waaw si dama naan si ku si gën a ndaw ba si ku gën a mag buñ limee dañuy juum gis nañ seen taxawaay parce que boobu ba tey seetaanuñu da ngay dugg kër nit sax mu ne la non bul def lii maa la koy dimbale non bul def lii di gërëm nag xale yi waa koñ bi parce que boobu ba tey ñun ak ñoom la woon comprendre nga parce que tey jii nii munoo xam ne kii mooy ànd ak kii wala kii mooy ànd ak kii wala kii mooy ànd ak kii comprendre nga dañoo nekk benn nekk comme que ñoo koy somandoo te ñii suñuy grand lañ nañ dem ànd ak ñoom comprendre nga ñëwuñu nag pour yàq parce que ba ñëwee ba tey wax dëgg yàlla liggéey bi dafa gën a rafet ma leen di ñaan rek ngeen ko defee nii ngeen yàgg di ko defee nii parce que tamit pour man boog du édition bi rek la ñuy def parce que après koor gi ñu ngi incha allah après koor gi ñu ngi si yeneen édition yoo xamante ni du question da ndogu kese ak social ak leneen comme que nag si loolu lañ nekk suñu koñ ñun ñoo ko war a mun defar li may wax chaque jour mooy nañ booloo ñun ñëpp ñu booloo nekk benn muy mag muy raq comprendre nga waaw buñ limee nag dañuy juum comprendre nga ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp xam naa nag soxna Awa sànq lu tax mu wax ba xol bi tooy parce que tamit ñun ak ñii la woon comprendre nga kon de ñun ak ñii la woon tey jii ñu dem ba benn instant di ko def te ñoom comprendre nga wax dëgg yàlla kenn nekkatu fi tey bu dul ñoom comprendre nga bu subaa di ñun te dañoo na bu subaa boo bëggee ñu defaral la ngir yàlla tey kon de na rafet comme que rafet na pare di ñaanal ñëpp jàmm di leen sant di leen gërëm. message bi may lancer jeunesse bi mooy instant bi wax dëgg yàlla jamono ji dañoo toll boo xamante ni lu waay defalul sa bopp doo ko am dañoo toll jamono jo boo xamante ni waaw du papa du yaay yow yaay nekk sa matiru bopp xam li nga bëgg comprendre nga te ñun fii ñu dëkkee nii actuellement mun naa ni suñu zone bi ñu dëkkee comprendre nga violation bi dafay bëri lu ne dafay bëri te buñ nekkee jeune nag nekk ay xale la ñoo war a booloo nekk benn juboo te xam ne suñu koñ ñoo ko mën a waaw comprendre nga ñun ñoo ko mën a defal di leen wax rek ñun lii nii du question de association kese lii mun naa ne famille la parce que waaw du question de quartier bi rek la fu nekk la nit di jóge ñu ngi leen di woo ngeen ñëw ñu tàllale suñu loxo ñu ñëw liggéey si jàmm ak salaam. dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm imaamu koñ bi ak chef de quartier bi di gërëm ñoom Baba Gale su ma limee damay juum parce que tamit wax dëgg yàlla courant bi yëpp moo ñu ko may ak ñëpp saa bi xam nga tamit boo bëggee di lim kenn bu boobaa doo motal waaw lépp daal dañuy jël di leen ko sant di leen gërëm wax dëgg fa yàlla affaire yi metti woon na loolu mais jàpp nañ si ak financièrement jàpp nañ si pour dimbali ñu te moo tax instant bii ni suñu événement bi réussir di leen wax ni nag ñun ay ndaw lañ ku ñu jàppale rek lañ bëgg te ñu ngi fii ci Médinatoul Mounawwara di sant ñëpp di gërëm ñëpp. yuqaabiluni yawmi al-muqaffa al-mushaffa أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع محمد خير العالمين وسيلتي أتاك خديم ضارع يتشفع لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله